salaamaaleykum journaliste yi ñëwaat naa de dama leen di laaj lii tamit ba xam yëgoon ngeen ko wala yëgoo leen ko maanaam conseil interministériel bi nga xamante ni defoon nañ ko le 18 mars 2025 ñu woo ci ministre bi nga xamante ni mooy ministre de l'urbanisme et de l'aménagement du territoire Balla Moussa Fofana ak le ministre de la justice ak le ministre de l'éducation nationale ñoom ñëpp nga fa woon maanaam décision yéen fa jël yéen yëg ngeen ko wala yëgoo leen ko waaw bu ngeen ko yëgul ma yëgal leen ko ma ne bokk na ci décision yéen fa jël mooy gratuité de l'état civil maanaam lépp lu nga xamante ne mooy extrait de naissance ay certificat de divorce certificat de mariage ak certificat de décès yooyu yëpp ñu def ko gratuitement nit ki bu ko bëggee du fay ñaari fukki dërëm loolu yëg ngeen ko wala yëgoo leen ko yëgal naa leen ko dégg nga yëg ngeen bokk na ci décision yéen fa jël mooy digitalisation de l'état civil maanaam yow au lieu ngay dem di rang ñu naan la tey suba ginnaaw suba fi nga toog ngay toog jël sa téléphone parce que new deal technologie bi gis ngeen ni lancé nañ ko et loolu da cay bokk fi nga toog ngay toog jël sa téléphone génn sa extrait de naissance wala sa loo soxla rek ci état civil te doo ci fay ñaar dërëm loolu yëg ngeen ko wala yëgoo leen ko loolu de lancé nañ ko moom ma ni yëg ngeen ni bëgg nañoo def li nga wax xam ne mooy régularisation massive de l'état civil war koo tàmbalee nag fële nga xamante ni mooy Casamance parce que ñoom ñoo ci gën a ñoom la gën a impacté parce que foofu noté nañ fa 55 000 personnes yoo xamante ni amuñu état civil loolu yëg ngeen ko wala yëgoo leen ko damaa gisoon ngeen bindu ko fennati boo leen ko yëgul it ma yëgal leen ko yëg ngeen ni ca décision yi bokk na ca prise en charge immédiate des élèves sans état civil loolu yëgoo leen ko wala parce que parfois da ngay gis élèves yu nga xamante ni si dañoo war a dem ba def examen duñu am état civil loolu empêché leen ñu def examen loolu maanaam doon ko ci bëgg a génn ba mu set wecc waaw gone yi même boo amul ñi amul te war a def examen ñu toppatoo leen ban def seen examen loolu yëg ngeen ko wala yëgoo leen ko yëgal naa leen ko dégg ngeen yëg ngeen ni bokk na ca décision yi renforcement de l'état civil dans la diaspora loolu yëgoo leen ko maanaam diaspora bi ku ci soxlaati kii doo am benn problème loolu bokk na ca décision yi bu ngeen ko yëgul ma yëgal leen ko dégg ngeen waaw leen góor ak ngeen a baax yéen ma ne bokk na ca xeex bu ñuy xeex fraude maanaam fraude document ci ay documents yi ñuy def xam nga bu njëkk ba defoon nañ ñu fi ay carte d'identité loolu moom dañ ko war a auditer moom carte d'identité ba benn bu ci nekk dikk la xaw ma ñaata ci alal loolu it bokk na ca la ñuy xeex ci lan jël décision yéen jël ci conseil interministériel bu ngeen ko yëgul mu yëgul leen ko dégg ngeen